Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. muy point bi nga xamante ni mooy point Adji Mass wax na ne mu ngi rëccu la mu doon defee li nga xamante ni bii moom moo di chirurgie yaa ngi ko doon wax keroog ne chirurgie bi amul mucc nee na moom rëccu na loolu li mu doon defee chirurgie bi nday chirurgie ak sénégalais yi fu ñu jëm ak moom. ndox dafa ne de. fu ñu jëm ak moom mooy ndox dafa ne. xam nga rafet goo xamante ne ëllëgee bëgg rafet ndax ne boo ëllëgee mu ne la jafe-jafe boo xamante ne tey yaa ngi toog ci réseaux sociaux yi faaw nga wax ndax boo waxul dangay faatu parce que solution ngay wër te solution amatu fi parce que le coup déjà parti leneen la ñuy wax li ma leen di wax mooy bañ a dugal sa loxo ci pax mi nga xam ndax jaana nga faak du jaan ndax dalay màtt ak du màtte balaa nga ci sóob sa loxo tey yuuxu bu ci sóob sa loxo chirurgie bii liñ ci wax dañ leen di wax nga bëgg a jekk waaye léegi yow bu fekkoon góor moo tax nga def ko pour jekk tey yow yaa ngi toog du jooy an ndax góor ga ma nga sa wet di la nax nañ bàyyi xel ci loolu am na produit naturel yoo xamante ni mi ngi nii soo demee golf nu mu tudd fajaa mu ngi nii soo naasoo ma nga fajaa di ko dëbb di ko rëkk ci ay produit bu yow naturel yoo xamante ni dalay may forme dalay may ween mancha ngeen baal ma ci kàddu yi dalay may fes dalay may hanche ay produit naturel la te produit yoo xamante ni ci suñu gàncax bii lañ ko defaree kon yéen xale jigéen ñi bàyyi leen produit yi ngeen di dem ñu di leen xotti di dugal lu ne numéro téléphone am moo ngi nii 77 875 45 14 wala nga woo ko ci 77 877 31 49 dëgg la nii soo naasoo këru bànneex mi ngi fajaa di dëbb fajaa ba mu mel ni suul ak ba jëkk ngeen bàyyi yii ngeen di def ay sunus yu ween fees lu ne ngeen def ko waaw te ñi ko daan def sax dangam américaine yi ko daan def ñoo ko bàyyi masa ñun wax nga dëgg de américaine kenn defatu ko léegi nag ñun dof yi ñun ñoo ciy dugg nag yaakaar ñoo ci nekk pour lan jékk te xam nag dañ lay woo fay la xaalis de nee la dañ lay defal gratuit mais di pose hanche ma ngi fi pourquoi nit ñi mënuñoo pose boo wàccee summi mais est-ce que pose gën ko sedd mais nday est-ce que pose as tamit man gis naa ci waa joo xamante ni bi dafa takk benn xale bu jigéen de ci TikTok bi daal la ko gisee xale bi ansi toll nu ko neex mu yónnee may bu njëkk takk nee na daal moom bi mu ñëwee ansi yëpp gisoon ak yi mu gis ni bokkul naka de xale bi suy def vidéo day sol ay pose ansi bu defee vidéo ba pare teggi pose ansi léegi nag waaji ne moom du kii la gisoon pour est-ce que tamit du conséquence tamit ñaar yëpp conséquence waaye dama lay wax li waa naturel bi kon que na utiliser naturel bi li gën a sedd laa lay wax waaw xam nga dem ñu di la opérer waaw léegi yow xamoo graisse bi ñu dugal ñaata temps la ay wala Adji Mass nee na ay tànk ginaar xaw ma tànk ginaar xaw ma lan moom bañ na ko ay tànk moom tànk yi dèjà ma dama yaakaar nañu jën ni neewoon ci tànk yi dañu yóbbu ci hanche parce que tànk yi dafa sew trop waaw moom loolu la doon voilà parce que loolu yooyu tamit nañ ci bàyyi xel daal junior waaw man Ndeye Wade bëgg naa rafet rek bëgg naa jongama moo ma dem di fay ay millions yàlla xam na ne millions yooyu may fay pour defaraat sama forme man defaraat sama forme vraiment ma jëndee ko ay ceeb jëndee ko ay diwlin pour def social ci daara yi ak internat yi yàlla fay la ci moo ëpp mucc fuuf nga jëli million def ko ci ay ween def ko ci ay fes conséquences yi rek lay jur nag dégg nga tey sedd na de bu ñu demee ba ci kanam ci lay gën a garaaw de junior nañ xaar si ba ci kanam dégg naa affaire day périmé da ngay dem ba mu yàgg mu périmé dafay périmé nga war a démante ñu war ko defaraat mais su fekkee yow amoo moyen boo démantee pour ñu defaraat ko nga tëdd ak sa jëkkër nag affaire bi dégg naa dafay xeeñ yaa ci la ñuy wax dégg naa dafay xeeñ léegi na yow déjà nga war a bégal sa jëkkër mu xool ci naturel ngay xeeñ baa dina ko jarati mais ban moo ci gën yooyu wala benn baaxu ci ah bon benn xoola produit naturel yii nañ ko di jël ay fonde ay laax dugub bi soo ko jëlee fonde daa di toog am na nooy toogee daa di sànni Kumba Njaay nga sànni ko ci ginnaaw boo amee jot gi nag ndax nit ñi moom wax dëgg yàlla wutum dërëm da leen a tënk ba pare bëgg amuñu jotu ba pare bëgg ay forme mënul nekk day xaw compliqué mais bu si boo ruyee naan fonde naan def say débat de wëngalu di nelaw gis nga xel bu dalee
forme génn léegi bi forme jër te wane nag franchement tunu ngi yaa ngi fii sa forme du génn robu taay yaa ngi fii sa forme du génn lan mooy forme nit dina jonga ma am forme rafet loolu nga séq ak moom xeeb ko Junior léegi nga wax ak góor mun la kii bi ma koy takk li ma gisoon ci moom jonga ma ji ma gisoon ci moom duma ko weer duma ko xas mais billaahi du dara loolu ñàkk mën sa jëkkër bari na non dafa am ñoo xamante ni dinañ jonga ma loolu waaye duñu saf maanaam dañ xamuñu sëy non non du xam sëy am na ñoo xam dañuy bëri salañ-salañ maanaam ñàkk salañ-salañ dinañ am salañ-salañ dinañ am feem mais nag ci bokkul safin waaw kon ndey mbaaru looloo tax nga gis ko xam day am jabar ju jongee kii jabar ju jongama lu ko neex rafet am salaamaaleykum am maaleykum salaam waaye day war di doxaan am asalaamaaleykum am yendu leen ak jàmm ba pare muy war di doxaan ba pare nag muy war di doxaan am xale boo xamante ni bëreetam rek daf jaagar-jaagari ci salle de bain rek jàkkaaru jëkkëram rek daf ko email bi rek regard rek am na jigéen ñoo xam bu ñu la regardé fixel rek nga der yi nga yegg terrain looy wax nii waaw loolu am na wallaay seen regard ak seen petit sourire day rey góor mais ndey loolu formation la wala lan la dañ koy jàng wala kenn jàng ko am na jigéen ñoo xamante ne nag dañoo yàppaaral torop waaw mais am na jigéen ñoo xamante ni fii su jonge ak lii nelaw ci ñoom yàlla ko def diw ñu takku ñu naanuñu mais yàlla mooy def loolu ci nit day wax rek wax ak yow ree rek nga sentir xol bu neex loolu nag daf ci am ci ay jigéen ñu ko yàlla moo ñaale nga gis jigéen di force a jonge di wax di ragaju daanelul kenn yëngalul kenn gis nga am na regard bu jigéen di regard góor wallahi wal azim bu dee góor gu am yëg-yëg dem na Ndar te koy yëg bu baax daal di jaar Ndakaaru laa ilaaha illallah ndey li nga wax rëy na de kon est-ce que du kon loolu moo tax yenn góor yu ci bëri naan diw mooy sama seytaane dama koy dégg de ñu naan góor gu ne am nga sa seytaane est-ce que du kon seytaane foofu lay jógee xam nga léeg-léeg nga am ñaari soxna kii ñaaw kii rafet waaw ñu ni kii lan lay doyee jabaram ji ku ñaaw kii mu di ko jëndeek aawam bii mais woowal waa ji si ruq nga ni ko kii lan nga ko loo gis ci moom nopp dafay dar gémmiñ danaan la noppi kii li ma gis ci moom duma ko wax danaan kii mooy sama naar bi lan mooy kii mooy sama naar bi mooy wulli suba ngoon bu dégg ma ci mooy sama expert mu am jigéen ñoo xamante ni Junior dañu bari feem bari salañ-salañ am filin te doy waar waaye amuñu seen jëkkër loolu dafay amuñu seen jëkkër ah bon am jigéen góor boo xamante ni Junior dafay jonge ba pare macha allah xam nga góor dañ naan jonge du jigéen rek am na góor ñoo xamante ni rek góor ñoo xamante ne ñoom seen regard rek firi na letti jigéen de waxuma laa nag seen sourire ñoom it ba pare jonge man ci néeg bi man ci lal bi man ci ëtt bi am na ci góor ñu mel noonu mais ñoom it duñu am seen jabar kon yàlla moo bindee noonu Seyda yàlla mooy bindee noonu jërëjëf Ndeye Wade di la jaajëfal ci développement bi nga xamante ne def nga ko Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor